Adama lan ngay Adama sa xel ci lan la dem ba ngay jooy Adama massa suñu defee noonu ginnaaw doo guddi sonn naa trop alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy baaxoo ak a topp Pape Niang social tey maa ngi fii ci yëmbal ASECNA ci ginnaaw polisu yëmbal bi sama teewaay fii teewaay la boo xamante ni teewaay urgence la teewaay la boo xamante ni yow mi seetaan vidéo bi bu dee mës ngaa sauver bakkan mbaa nga bëgg a sauver bakkan a ngi nii boo xamante ni yéen rek lay xaar ngir ngeen sauver bakkanam bile doon jigéen di yaay am ay tuut tànk ba noppi yàlla teg ko tawat boo xamante ni nii kenn xamut feebar bi ban feebar la amaana ñi seetaanta seen xam-xam màcc jëm ci loolu ñenn ñi nee nañ mbirum seytaane la waaye waa hôpital nee nañ beneen mbir la loolee lépp bu nu àggee ci biir essayer de ne pas pleurer lay doon ana jaamukatu yàlla yi ana defkatu lu baax yi ana sàkkatu ngërmande yàlla yi maa ngi ñaan ci yàlla képp ku nam ma seetaan vidéo bii yàlla na nga doon nit ku yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyam rawatina nga partager vidéo bii nañu àgg ci biir ñu xool soxna si li muy dund dëgg-dëgg ak jamono jii mu koy dundee moom soxna si coono yi nga xamante ni mu ngi koy jànkonteel may ñaan ci yéen ñi seetaan vidéo bi ngeen jàppale ko te yàlla rek tax maa ngi gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy Marie Louise wax dëgg yàlla Marie Louise nekk nit ku baax nekk koo xamante ni takk der la bu dul woon der gi mu takk moom Marie Louise dana yëkkati ay kàddu ci biir vidéo bi waaye dafa nekk ci service loolu moom moo tax waaye Marie Louise sonn na pour ñu teew rek ngir dimbali soxna si ñu daal di àgg ci biir Pape Niang social ànd ak yaa Adama Sène ànd ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Mbaye Kanji moo yor samay ñaari tànk ànd ak Baye Pape Mbaye ci cadre bi nanu àgg ci biir njamfo heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe
jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe bi na nga def Merci. noo tudd Ramatulaay. Ramatulaay looy jooy Dama bëgg sama yaay wér. ndeysaan allahu akbar ndax mën nga ma wax sa yaay yan coono lay jànkonteel jamono bi Dimbali leen sama yaay daa sonn. sa yaay boo ko gisee biir bi mel nii lan ngay yëg en tant que xale masa ndax léeg-léeg bu heure añ jotee di ngeen añ lan ngeen di def bu ngeen añul te di toog di ko jàppale. sa yaay dafa sonn ndax xam nga lan moo nekk ci sa yaay biir bi lan moo ci nekk nii xaw ma ko de. léegi yow nan nga koy jàppalee guddi gi bu sa yaay jógee di yuuxu rek noo koy jàppalee damay jug di toog si wetam di ko fompal rongoñam. yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore lu méttee métti bàyyi Pambay dañuy santaat yàlla suñu borom dañuy sant yàlla rek dëgg yàlla tey sàkku ci képp koo xamante ni bonne volonté nga tey sàkku ci képp koo xamante ni rek jaamukatu yàlla nga te nga mën ci soxna si toog dara ku ko mën ci prise en charge wala nga mën ko ni ma pap indil ma ko sama hôpital indil ma ko sama clinique indil ma ko foo yaakaar pap jël naa ko en charge képp ku ma defal loolu yàlla na la yàlla teral képp ku mu teral xale bi ak yaayam jile yàlla na la yàlla teral billaay lësi laa ilaha illallah fii ñu tëdd matelas bii ñu tëdd maa ko jënd bi ma fi ñëwee ceeb ma jënd ceeb waaye nii ma gisee biir bi dafa gën a metti dafa gën a doy waar wax dëgg yàlla maa ngi sàkku ci yéen ñiy seetaan vidéo bi te yàlla tax ngeen jàppale soxna si te yàlla rek tax soxna si na nga def maa ngi fi. ndax mën nga maa dikkal ci mettit yi ngay jànkonteel ci jamono bi maa sonn dama sonn day metti gis naa ne loo guddi gis naa ne loo guddi gis naa ne loo guddi sonn naa trop. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde yëkk te metti di su ko dikkalee lim ci man rek mooy toog di jooy doomam toog di jooy xam ngeen ne xale bu ndaw bii toog ci wetam tey mënul yaayam dara lu dul rek di ko fampal ronkoñam ndax foofu rek la mën a toll kon yéen bonne volonté yi ñoo ngi leen di woo ci lii nga xamante ni moom la Pape Niang social ñëw fii tey ci ASECNA bu Géejawaay ngir képp koo xam ne yaa ngi topp Pape Niang social nu mu gën a gaawee ngeen gaaw dimbali ko na xam ne fii du place am ndax kii ngeen gis dimbali ko dëgg mooy dëgg jaamu yàlla kon fexe leen ba nam gën a gaawee ngeen taxawu ko sunu yaay ji toog fii tey ndax métti bi foo ko natt weesu na ko
na ko kenn ku ci nekk rek seet ci boppam xam ne metti dëgg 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 mënut a weesu metti. alhamdulilah rabbi alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax wax rek comme neen ko déggee ci kàddu mustaxim yi ñuy woote ndimbal niñ ko daa defee xam naa wax ji du bëri nag ndax te fii moom liñ fi fekk wax ma sax yaay ji waaye yaay ji li muy am métit xale be ko ëppale ndax kenn bëggul gis yaayam di jooy kon nag ngeen def ngir jëmmi yàlla ngeen seet si nag Ramatulaay mi nga xamante ne mu ngi tàllal loxo wi di woo papam yeeg yaayam yépp rek balaa gaaw bëgg nañ dellu siwaat jël sunu mbokk mi taxaw ko te yàlla tax ñu ngi siy woo ñëpp nag ñu siy woo ñëpp lu waay am waaw xale bi léegi rek biñ koy woo mu ne du ñëw ma ne ko lu tax mu ne ma sama yaay dafa sonn dama bëgg ngeen dimbali sama yaay kon waxuma sax yaayam ma nee na waxuma sax yaayam waaye maanaam xale bu toll nii war a jël en charge ci yaayam lan la ko mën a defal lu dul lu mu wax su sama yaay di jooy ma koy fompal rongoñam kon seen nekk rek na ko natt ci boppam ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax di leen tuubal bu baax wax dëgg yàlla ndax comme ni ma koy waxee ci jamono bu nekk rek ñun ñëpp ay xol lañu yor te léeg-léeg am na loo xamante ni xol mënee su ko muñ wax dëgg yàlla maa ngi ñaan ci yàlla te yàlla rekk tax vidéo bii su dawee balaa journée bee jeex maa ngi ñaan ci yàlla duma xaar sax vidéo bii di daw ndax doomam jile Ramatulaay kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci yaayam képp kuy doomu aadama képp kuy nit ku baax képp ku am xol képp koo xamante ni sa xol bi yërmande mi ngi ci nga seetaan kaw Ramatulaay ak yaayam te jàppale woo ko dama gëm ne amoo loo leen jàppale waaye maa ngi ñaan ci yàlla kaay leen ñu jël Ramatulaay en charge te yàlla rekk tax yow mi di ma seetaan kaay leen ñu jël Ramatulaay en charge téye ko en main jël ko yóbbu ko ci clinique bu baax ngir sauver bakkanam bii ngir yéene bi nga xamante ni moom la doomam ji am ci moom mu mottali ko te maa ngi xaar kan moo may jàppale te jëmmi yàlla tax ngir ni ma pap wettili naa la ci jëlum en charge ki nga xam ne mooy soxna si xirlu feu vert am ngir mu jox ñu feu vert ngir nañu defoon jël engagement jël soxna si yóbbu ko clinique ba ngir ñu taxawu ko ci lu mu gën a gaaw te yàlla rek tax suñu ci bonne volonté yi fekkee ñu ngi ciy xaar yàlla suñu ci bonne volonté yi fekkul ñu ngi ciy xaar yàlla waaye gëm nañ ni yàlla dina tàggat ay bonne volonté ñu jàppale ñu te yàlla rek tax ngir ñu taxawu soxna si ci lu mu gën a gaaw te jëmmi yàlla rek tax boo xoolee Ramatulaay xool yaayam Ramatulaay moom ci boppam moo waxal boppam ci làmmiñu boppam mu ni léeg-léeg dañuy xiif duñu am lu ñu lekk waaye bu ñu xoolee sunu yaay sunu xel dootul dem ci lenn day mel ni dañoo suur
ci xale bu ndaw léegi rek wax dëgg yàlla bu jaree ma tayle sama oto ma tayle ko bu jaree ma tayle sama carte grise ma tayle ko lu mu jar rek ngir sauver bakkanu soxna si ñu def ko ngir doomam ji di Ramatulaay yaakaar bi mu am ci yaayam ak li mu bëggee yaayam ba yaayam di jooy mu koy fompal ay rankoñam ba noppi moom muy jooy allahu akbar maa ngi xaar feu vertu docteur Maxa mu jox ma léegi feu vert bu ma nee léegi pap indi leen ko wallaay lépp lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi te su may dem duma ko fi bàyyi ma jël ko léegi yóbbu ko wax dëgg yàlla ñu ngi xaar yàlla ñu ngi xaar bonne volonté yi te yàlla rekk tax ñu jël soxna si yóbbu ko léegi clinique Sacré-Cœur ngir ñu taxawu ko Ramatulaay jógal ma laaj la bu ñu la jàppalee ba sa yaay wér ndax di nga kontaan dinaa kontaan. ku la jàppale ba sa yaay wér lan nga koy ñaanal yàlla mu gudd fan. kon yow da ngay ànd ak ñun ñu yóbbu sa yaay hôpital dégg nga acca sama gars yi ñëw leen may leen ma génn ba pare aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni